صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Salaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xàq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee baal di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg Serigne Mountakha Bachir di nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla Sénégal gi yàlla na fi jàmm yàgg ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu borom kër gi nag di xaaji wuri di ko ñaanal jàmm sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal télévision bu mag bi di Jama TV yàlla na jëm kanam yàlla na màgg te am barke ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu lañ ñu ñëwee rek di leen présenter suñu émission bu mag bi mbokki téléspectateurs yëpp ñu ngi leen koy présenter di émission diwaan bi di am fii si Jama TV. tey nag yàlla dogal ñu am ay gani màgg di am ay gani tedd di ci ki ciy jiital rek di Hadj Daouda Ndiaye dëkk fële ca Pikine nekk suñu mbokk taalibe nekk suñu soppe nekk ku oyof nekk ku disponible nekk ku mën tagg yonent bi nag tey waxtaan ci yonent bi macha allah. noonu lañ fay jógee rek tamit di leen présenter tamit suñu mbokk nabien bi di Hadji Maysa Diouf moom tamit nekk suñu soppe nekk suñu xarit nekk suñu rakk nekk suñu lépp jóge fee fa yaraax mi ngi ko ànd ak mbooloom taggkatu yonent yi nekk yaraax yépp di ci cité kenn rek di tudd turam di Ilimane Diouf mi nga xamante ni suñu soppe la suñu xarit la. kon bu ko defee rek mbokk yépp ngeen teewlu émission bu mag bi di am ci Jama TV ku ko bëgg a seetaan nag mën nga ko kar ci YouTube bi mën nga ko kam Facebook ak Instagram. kon bu ko defee rek dañuy jox suñu kilifa suñu sëriñ suñu stage Hadj Daouda Ndiaye mu joxe ay nuyoowam Hadj Daouda ñu ngi lay nuyu. waaw koy sëriñ Modou ñoo ngi laa delloo nuyoo. di wax ni rek alhamdulillahi samawati wal ardi xalaqahu xada fi inna amrahu wa waasi al kursi ilmahu wa lam yakun shay'un qattu ila min fadlihi summa kaana min qudratihi an ja'alana ibadan wasafa min xayri xalqi rasula wa akramahu nasaba wa asdahu xadisa wa afdalahu xasaba fa anzala alayhim alkitaba wa attamahu ala xalqihi fa kaana xiratallahi min alalamin summa daa naasa ila imani bihi fa amana bi rasulillahi almuhajirin min xawmihi wa dhi ruhmi akrama naasa xasaba wa axsana naasa wujua wa xayra naasa fiala summa kaana awala xalq ijaba fa man amana bi rasulillahi man amalu wa damahu wa man kafa taraknahu abada di wax ni rek nakulu lakum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi salaamun ka matlulin min al miski asfara ida sammahul anfil habibi tazakara di nuyu monde entier. dëgg la ci seetaan bi ñuy seetaan chaîne bu mag bi muy Jama TV. dëgg la den wàcc seen wàccuwaay yi. waaye nag jiital ci nuyoo bi sunu yaakaaru àddina ak alaaxira muy maam Cheikh Sadil Hadji Malick ak njabootam. yal na yàlla sàmmal ñu leen. kuy kilifa diine nga dugg ci incha allahu rabbi. noonu la ñuy nuyoo son excellence kii yàlla dénk réew mi. macha allah wàcc ko ci wàccuwaayam ndax aatul bu yuta min abwaabiha. waaye nag kër gii ñu nekk Serigne Wuri mi ñu dalal. moom mii borom kër gi ñu nuyu ko. ñaanal ko yàlla Jama TV yàlla nañu ko dégg fi ñuy dégg télé yu mag yi. te mu nuruloo ko ci barke yonent yàlla Muhammad nuyu nag internet yi seetaan yëpp xam naa ci kanam dinañ ñëw mu gën a yaatu sëriñ Modou. incha allah jërëjëf Hadj Daouda macha allah nuyoo bi rafet na te dal na aussi te ànd na fasaaxa yow tamit macha allah di la ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaan yàlla rek yàlla na la yàlla may nga moo taleeg sa sago ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo la grand nabiye Hadji Maysa Diouf Maysa ñi ngi lay nuyu. waaw Hadj Modou Fall. di leen wax waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di jël suñu nuyoo nag di ko teg ci fii Hadj Daouda duggee. ndax fa tabarakallahu moom mooy suñu kilifa. dëgg la te nuyoo bi mu nuyoo matale na fa tabarakallahu. wallaay ndeysaan kon bu ko defee rek dañuy nuyu gox bi ñu bàyyeekoo. tabarakallahu muy waa Yaraax. dëgg la waaw ñu bàyyeekoo nag daayira Xayrul Minnati. dëgg la di leen nuyu ñoom ñëpp. tàmbalee si nuyu bi président ak présidente. ñu yóbbaale waa daayira bi yëpp. dëgg la nuyu fa tabarakallahu waa Jama TV. Jama TV tabarakallahu waa Jama TV di leen nuyu bu baax a baax.
di jël suñu nuyoo nag di ko teg nag su loxo xaaj wuri ndeysaan moom mi directeur bi fa Dëgg tabarakallah la, mu joxal ñu ndeysaan. ko waa kër gi yëpp dëgg la waaw beneen nuyoo bi nag ñu koy jox xaaj Modou Fall dëgg la moom mi waral suñu teewaay fii dëgg la waaw ndeysaan nekk nit koo xamante ne fa tabarakallahu ñu nag moom démb lañ du tey dëgg la tabarakallahu ñu gis si moom loo xamante ne macha allah muy baax ak yaatu ak yiw wallaay ndeysaan tabarakallahu ndax nit ku nekk rek wolof day faral di wax ni nga ko gisee rek waxeel noonu ni nga ko gisee macha allah dëgg la te yokkuñu si dara tamit bu nekkoon lu ñuy yokk la fa tabarakallahu dëgg la ñu ñu toogal dinañ ci xam dara wallaay di ndeysaan nuyu tamit kilifa yi ma àndal tabarakallahu xaaj iliman di ko wàccee wàccu waayam di nuyu xaaj Moustapha di ko wàccee wàccu waayam xaaj Baba tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax dëgg di la ko wàccee wàccu waayam di nuyu tamit sunu xalifa si alxaaji Babacar Si Mansour dëgg la xalifatul am li ahli tariqati tijaan dëgg la di ñaan yàlla na ko yàlla wéral allahumma yokk ay fanam amiin waaw ba naal bi mu yor fa tabarakallahu dëgg la yàlla defal ko si lu kawe njortam si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek Haaj Modou Fall ñu yemale foofu sunu kàddu dëgg la di la delluwaat mbir yi bisimilah macha allah kaddu yi rafet na Haji Maysa yow it ñu ngi lay fay bu baax a baax di la ñaanal jàmm comme liñ ñaanal Haji Daawda rek di ñaan yàlla na la yàlla may nga mottaleeg sa sago kon bu ko defee rek mboolem ku ñuy seetaan rek ñi ngi lay nuyu di nuyu waa Yaraax ji nga xam ni fa lañ jógee di nuyu kilifa yi fa nekk yëpp am mboolem dawaayir bu nekk Yaraax rek ñi ngi lay nuyu bu baax di jël tamit benn nuyoo ba nga xam ne nuyoo spécial la di ko jagleel Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil sunu bunt ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick ñun nu ñu mel rek moom la moo ñu defar di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal yàlla naa li nga xam ne naal na ko kër baayam bu tedd bi ak kër maamam yàlla defal ko ci ndam yàlla may ko gudd fan ak wér-gi-yaram noonu la ñuy jaalee tamit waa Yaraax yépp sunu baay buy génn àdduna sunu baay Moussa Diaw ak sunu kenn ka nga xam ni yaay la ci ñun di mag ci ñun di sunu yaay da jaw macha allah di ko ñaanal yàlla moom yàlla na ko yàlla xaare aljana yàlla na yeewu aljana firdawsi yàlla yéege ko si barzaqu Seexuna Tijaani yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi tey daal di leen wax ni gan yi tedd gan yi màgg lañ am tey moom wax dëgg fa ne yàlla lii moom ku ko tardé moom dootoo ko nettali fenn macha allah léegi rek macha allah Haji Maysa la ñuy bàyyi rek moom tamit mu am lu mu jagleel mboolem ki koy seetaan rek nuyoo leen ko bisimilah alaaj Maysa narumu sanal muus tafa baadama ata sanaun min alhadi alayhi jamilo narumu sanal muus دفى بعد ما أتى شناء من الهدي عليه جميل نروم سنا دفى بعد ما أتى الهادي عليه جميل نرم سنا دفى بعد ما أتى شناء من الهدي عليه جميل لقد حاج قلبي أنين يجول وركب إلى وهد الحقيق يجول نرم سنا تبى بعد ما عدا شناء من الهدي عليه جميل وقلت لعين تخلقت أسبلي بأمتار شوقي كالعقيق تسيل
جليل نرم صنع تفى بعدما أتى شناء من الهادي عليه جميل أنوح كما ناخات أمامة هيكتي يهيجها فكا نواحي سكول نرم سنا تفى بعدما عدا شناء من الهادي عليه جميل ودوني وينقوب على فقد يوسف وترحمني واحكى النواحي سكول شيخ سيدي الحاج مالك نينا فواك بدام الحب من لم ألاقه فبحر استياقي للقيام يكيل لبحر حوى فحر فمن رام نيله يكل ولا يعزى إليه الوصول وخرو بسملالي هوى قد قتقته بآدم يحيى عن مداه كهول نرم سنا تفى بعدما عدا شناء من الهادي عليه جميل تراه أمام الناجيات مباريا أنا سر سيف للجبال يقول أموح كما ناخت أمام هيكة يؤيجها وكالنواحي سكول على أسر ليل الولادة إثبة إذا لم يكن نحو الحرام قدول أتت ستنا المصلى عليمة سادة وإحداؤها خير الأنام فدول ومن أرأت ما لا يبال بمسخل وسق لا سق الفؤاد قليل وسق له بدر جزاء لقلبه وليس بزلام العباد جليل نرم سنا تفى بعدما عدا شناء من الهادي عليه جميل صلى على هدي صلاة عميمة لأن صرت خرا حالسا كل وجهتي فيا خي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بغير بريتي إلهي فاغفر والدين ذنوبه كذلك يا رحمن كل المصيبة macha allah Hadj Maysa ah kontaan nañ trop ci bayit bi macha allah sunu xel sore na wallahi ndeysaan sunu xel dem na fu nekk dem na Tiwaawan ndeysaan dem na Yaraax ndeysaan ci daayre xayri wal minnati li nga xam ne ci ndigalu Serigne Habib bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ndeysaan borom daara ji moo ci joxe ndigal mboolem soppee rek ñu ngi lay seetaan ñëpp bég nañ ci yow ah Hadj Daouda ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax dégg nga mooy sa li mu wax de ah mbooloo mi lay seetaan nag bëgg nañ xam ni bayit bii nga xamante ni mooy sa yëkkati ko fa
waaw bëgg nañ xam ku ko bind ak sabab bi waaw loolu daal bëgg nañ ko xam mboolem ku lay seetaan rek bëgg na ko xam Serigne Modou dëgg la ñoo ngi di waat ñëpp ñu ñuy déglu dëgg la di jaajëfal xaas may sa ci abyaat yu tedd yi mu daaneel wallaay ndeysaan waaw mu jële ko nag ci mbindu sunu yaakaar yi àddina ak àllaaxira muy maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu téere bi téere boo gis rek am na sababu nuzul dëgg la am na lu ko waral ndeysaan téere bii nag bokk na ci téere yi maam Cheikh Seydil Hadji Malick taalif façon yéene ziyaara ji yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogalu ko ci moom dëgg la muy wax nag bu ko yàlla dogalul yan jànkonte lay jànkonteel ba ni ko yàlla dogalee ba mu dee ba seen fa mu jëm gis tàndarma yey jaayu ngelaw lay ëpp lépp maam Cheikh Seydil Hadji Malick wax na ko ci laamee bii waaw kay may sa nag tàmbalee laxat aaja xal bii dil anini xajulu war ak bun ilaa waadil axiya ajulu ndeysaan waaw kay maam Cheikh Seydil Hadji Malick nag radiyallahu taala fi mu royee ñëpp fii la ndeysaan waaw laxat xaaja nee na yëngu na lil xal bii waaw kay ñeel xolam xajuulu ngir jéng koo xam ne jéng na ko te wër ak bun ka war ya waaw kay ilaa waadil aqi yi bàyyi nañ ko fi ndax ña nga jublu ji Medinatul Munawwara ndeysaan waaw moom nag Seydil Hadji Malick bu mënta dem Medina rek kon moom jaratu ko dëgg la waaw kay moo tax mu ne wa xultu li ay nii in taxalaftu asbulin bi am daaril shawqi kal aqiqi tasiilu yéen samay ñaari bët laay waxal moom bayit bi ba mu koy taalif waaw dafa bëggoon siyaare ji yonent bi te mënula de te mënta dem waaw mu taalif bayit bi mu commencé waaye bu dee ba ci biir way wi di nga yëg ni mujj naa am biyee ba di am na est-ce que wallaay ndeysaan moo tax bari na ku naan Seydil Hadji Malick dafa dox ba muy dem Màkka dem fekk aj jeex ñu ubbil ko Màkka loolu yanul maanaa wérut xam nga lu tax dëgg la moom yaa maj mawlu absaar la ko doom ja wax yaa alamal huda yaa tarjumaalu ilmi wal quraani kon Seydil Hadji Malick koo dégg ni mën na rek Seydil Hadji Malick ko raw radiyallahu fort am na waaye Maodo mooy plus fort sama waa ji cey yaa may dégg waaw kay moo tax nag mu wax loolu wax ne ay bëtam waaj leen ndeysaan su ngeen fexee ba man dew ma siyaara ji yonent bi yéen dootoo leen am jàmm waaw bi am taari shawqi te daaw da nga baal ma waaw wala maam Seydi Hadji Malick waaw lépp la nga xam ne bind na ko rek waaw génnul yonent bi déedéet moom dundam yëpp daf ko jëloon def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax nit ñi waaw dañ naan Alaaji Malick waaw bi est-ce que nekkul que ni bi ñu doon defar yonent bi moom dafa toogoon parce aha que kay bàyyiwul daram aha kay dëgg la Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu dégg yi bokkuñu déedéet waaye am na loo xam ne ku fekkee mën a nettali dëgg la moom Seydil Hadji Malick radiyallahu waaye taala dafa anhu fekkee dëgg la ndax li mu wax ci yonent bi demal ba Chine ni du ko waxaat te nag loolu cër la ndax dafa doon yonent yàlla Muhammad koo doon ko wallaay ndeysaan waaw moo tax ñu njool Màkk ak waaw njool Faama waaw ak njool Fuuta maam Cheikh Omar la Fuuta maam Cheikh Seydil Hadji waaw Malick te gis nga passation de service bi gis nga ni mu gaawee dëgg la yonent yàlla Muhammad Cheikh Omar Seydil Hadji Malick waaye bul génn ci laamiya bi de déedéet parce que mooy sa tamit daf ci war a ñëwaat waaye déet du ma ci génn waaw kay bu ci génn ndax xam nga maa ngi tolloon ci lan dëgg la maa ngi tolloon waxultu da ay nii dëgg la in taxalaftu asbulin bi am taaril shawqi kal aqiqi tasilu waaw Seydil Hadji Malick nee na yéen samay bët amoo leen sens ndax su ngeen xoolee ba man Malick Fawad yàlla gaar ba mënumaa dem Medinatul Munawwara yéen amoo leen sens ba boo ngeen sóob ci waamay rangooñ ndax rangooñ kese mu ne déedéet kal aqiqi tasilu ne peru peme am na koo xam ni danaan la comme peru xaqiiqa xam nga xaqiiqa day xonq waaye nag moodu lay xaqiiqa bu weex am na bu verte am na kon nag Seydil Hadji Malick pour nga xam ne moo raw ñëpp moom waxul xaqiiqa comme peru peme la wax du xam nga peme peme dañ koy takkal léeg-léeg xale yi yooyu ñuy takkal xale yi per bu xonq waaw kay maam Seydil Hadji Malick foofu lay waxee mu ne kal xaqiiqu tasiilu waaw na ngeen yol nga xam lu mu ci namm mooy seen rangooñ yi man sax mooy yéen samay bët boobu ngeen génne deret waaye xam leen ni ci jooy ngeen di dee su ma amul lu ma yóbbu Medinatul Munawwara pour ziyaare yonent yàlla Muhammad wallaay ndeysaan maam Cheikh Seydil Hadji Malick yow la ñuy déglu waaw kay mu ne nag lii ma lay wax waaw kay bu dee yonent yàlla Yuusuf wala sa xel dem man yées na ma waaw Yuusufa dafa ñàkkoon doom ja ci pexe bu ko ay doomu baayam pexeel alxuraan ñu ko indil moom Yuusufa bu mu géntee fukki biddéew ak ñaar nettali ko baay bi dana ko Yuusufa mu ne ko mu ne ko nëbb ko sa doomu baay yi ndax boo leen ko waxee rek yow sa jàmm jeex na ci réew mi Yuusufa nag moom boobu xëy na gëm na li papa ji wax xëy na gëmu ko dëgg la waaw bi ci des mooy dogalu yàlla la kenn mënta maytu comme kenn mënta maytu dogalu yàlla nag moom Yuusufa xam nga du mu def mu wéer ak ay doom baay wax leen ko dëgg la leen man daal gis naa fukki biddéew ak ñaar di ma sujjootal wala fukki biddéew ak weer weeg jant bi
ñëw di ma sujjootal muy papa jeg yaay Dëgg la. papa jëgu nëbb ko boo ko Yuusufa feeñalee nag wax ko ay doom baayam ñu ne ko papa kii jox ñu ko dañuy rëbbi dañoo bëgg a ànd ak moom rëbbi ndax Yuusufa papa leen papa boobu moom yonant la ku yàlla yónni la kon nag moom xam na lépp Xam na mu leen lépp. bàyyil leen ma ko fi moo ko rakam jii di Benyamin moom Yuusufa waaw na ngeen ma ko fi bàyyil ñu ne ko papa nag yow nii nga mel yow Yuusufa gëme woo ko te ñun suñu rakk la suñu xarit la nañ ko yóbbu maam Seex Seydi Hadji Malick bañ ko yóbbu xam nuñ def ndax xaju fi bayaan bi dëgg la. waaw kay mais xam nuñ def dañ koo jël ni ko pëy ci benn teen moom dañ ko Yuusufa Yuusufa est-ce que alayhi salaatu wasalaam bañ ko fa dugalee pour mu gaaw benn sàmm fa romb doon dem ca njëgg ma di jaay sànni baag bi Yuusufa la nga amu ci mu ne man lii kaañ la marchandise bu ma amoon bàyyi naa ko xale bi laay jaay ba mu demee xale bi nag jabaru buur baa ko jënd est-ce que ya fa xew yëpp bari na waaye maam Seydil Hadji Malick nee na Yankooba bi ñu dellu see ne ko papa daal till ba lekk na Yuusufa moom dafa toog fi mu toog ñaan bi mu ñaanee moom Yankooba yàlla yebal till ñëw Yankooba ne ko yow lu xew baa jàmm la mu ne ko dama ñëwoon tey pour ziar si la waaw ci ziar boobu ma lay ziar nag xam lu ko waral mooy dama lay ziar pour nga ñaanal ma waaye pour jox la information ñun till gëm nañ yàlla Dëgg la. kon nag duñu fàdd deretu yonant déedéet Yuusufa ne ko wallaay xam naa li xew Ndeysaan. waaye nag dogal yàlla kenn mënta muñ léegi nag Yuusufa moom dafa mujj toog di ko jooy di ko jooy ba per bu ñuul bi dafa effacé wu ci bëtam mu mujj sin maxa keroog est-ce que keroog Yankooba bët yi dafa mujj weex keroog ba ñu demee nag ba gis doomu bàyyi ba ñu demee ba Yuusufa situation bi changé Dëgg la. mu nekk ministre de l'économie wala ministre des finances ca Wallaay Misira ndeysaan. ñu xam ne lii du ay caaxaan ñu ne Déedéet. léegi Benyamin mii di rakkam xam nga nañu koy def nañu ko jël sàcc saako pot bi Yuusufa di tibbee di séddale nit ñi dugal ko ci saako Benyamin ñu ne saako ba réer na ñu leen xale bee ko sàcc lépp nag bëgg nañ stratégie buñ gën a jegee pale bi bañ jàppee Benyamin coow li bari Yuusuf fexe na bindal ba summi yéreem jox Benyamin ne ko boo demee ba ci sama papa sànni ko yére bi boo ko sànnee bu soobee yàlla bëri dina xoolaat wallaay ndeysaan. waaw moom moo tax Alxuraan wax ko waaw Est-ce kay que- nee daal Yuusufa Yankooba keroog ba mu dafa jekki-jekki toog ci biir këram an leen xeetu Yuusufa ak may xeeñ ndeysaan xeetu Yuusufa ak may xeeñ xeetu Yuusufa ak may xeeñ ba biñu ñëwee dañ koo sànni yére rek mu leen ana Yuusufa ñu ne ko papa gis Yuusufa mu leen ankay fekk boobu Benyamin xam na li xew mais ba tey leer lu ko ay doomu baayam Seydil Hadji Malick ne wa duuna ya yees na ma est-ce que moom Yankooba Est-ce ala que- faxdi Yuusufin waaw kay watar xamu ni waxta na waayi shakuru ودوني وينقوب على فقد يوسف وترحمني وحكى النواحي سكوله fawaaka bi daa فواكب بدام الخب من لم ألاقه wa baxru chiyaa yi وبخل سياقي للقيام kon يقول nag li bari hawa لبخر خير الهوى فخر فمن رام نيل يكل ولا يزا إليه وصول يكل ولا يؤذى إليه وصوله fawaaka bi daa minhu waaw aha fanaaru hawa déet maa ngi ciy ñëw est-ce que fawaaka bi daa waaw waaw kay moom Seydil Hadji Malick yëg na ni xol baa ngi ñaasu Wallaay moo ngi ndeysaan. lakk bu baax a baax a baax a baax a baax bi xobbin ci bëgg koo xam ne man lam ulaaqi yii dajee gumaak moom est-ce que moom maam Seydi waaw Hadji Malick xol bi dafa mel lu ñu teg ci gaz jël diwlin sotti ca yëkkati xel bi dugal ci te gisagul waaw ko moo tax mu feebar noonu mu feebar est-ce que moo tax mu ne fa waa kabida min xobbin ci bëgg koo xam ne man lam ulaaqi yii waaw am na ñoo xam ni dajewu ma ak moom Dégg nga. waaye déedéet Dégg nga. kooku impératif la Est-ce que- waaw dajeegul woon ak moom waaye mujj naa dajeeg moom waaw waay mu ne wa te- baxru siyaax yi waaw koy géeju cofeel ga lil uyaam yaulu est-ce que loo ci bëgg rek mën nga ko caa fekk bu soobee yàlla ñu ne maam Cheikh Seydil Hadji Malick Est-ce mu ne lan li bahril xawaa tahrun fa man raa manay lu yekkillu wala yusa ilayhi wasulu Seydil Hadji Malick nag bayit bii doy na fu mu rawee ñëpp ci àddina wallaay ndeysaan xam nga li li mu jot a def nii rek ci waaw, bayit bi rek waaw. doy na waaw ku bëgg xam yonent bi rek waaw. demal yër laa waaw déet mais dama ne la man bayit bii aha laam ya ba dafa bari ay bayit faar mais li bahril xawaa da cee bokk maanaam daa bëri ay branche waaw de dafa bari boo bari bayit yoo xam ni benn bu nekk mën nga cee dem sa yoon mën nga see jaar koo ci jekku mën nga ko cee rendi macha allah Ndax daaw man daaw tegal foofu sa loxo maa nga fa. macha allah Waaw. mboolem ki ñuy seetaan rek mi ngi bëgg mbokk internet yëpp ñi ñuy envoyé message naan macha allah ñi ngi rafetlu émission bi waa nag téléphone baa ngi noonu ku ñu bëgg a woo rek wooteel si 78 116 82 38 ku ci woote rek di ñu jot mboolem ñu baaxee la sunu mboolem gan yi tedd yi nga xamante ni tey am nañ ko macha allah dégg nga oustaz Daouda li mu fi wax ndeysaan tey jii xol yëpp sedd nañ képp ka nga xamante rek njaboot ga si maam Sidi Hadji Malick même boo dul njaboot jullit yëpp yàlla yëpp
yi fi nekk rek tey kontaan nañ ndax Daouda lii nga xamante ni mi ngi koy wax ci laamiya bu tedd bi nga xam ni maam Cheikh Sidil Hadji Malick moo ko waral yàlla nañu ko yàlla fayal kon Daouda macha allah ñu bàyyi la rek nga développé parce que mboolem ku lay seetaan rek tey bëgg nañ xam kan mooy maam Sidi Hadji Malick waaye nag bëgg nañ xam ki mu sopp mooy kan te maam Sidi Hadji Malick soppul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp yonent bi la bëgg yonent bi toll na ko fa nga xamante ne tey dafa mel ni asamaan kenn duñu sa morom puusal ma xool waaw maam Sidi Hadji Malick noonu la mel ci yonent bi wallaay dëgg la kon nag yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla tas ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daouda tey daal ma lay wax ni mbooleem ku lay seetaan mi ngi bëgg ñu ngi jot message yi ñu ngi jot vie macha allah gars yi ñu ngi insister tamit pour jéem a dugg ci téléphone bi pour jot leen Oustaz Abdou Aziz Ngaye de mi ngi ñuy seetaan sànq ba léegi mi ngi insister di message macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la rek nga développé moo ngi doonu boo génnee foofu rek ñu jox tamit sëñ Maysa parce que sëñ Maysa tamit tey foofu mu bëggal soppe yi parce que mboolem waa Yaraax ñu ngi koy seetaan macha allah te ni ñu ko gisee nii dafa am cër mën tagg yonent bi loolu am ci cër ñun fii duñ fi andi n'importe qui duñ fi andi rek xam nañ ni am nga cër ci yonent bi te macha allah tàggkatu yonent bu modeste la am cër tey joxe cër yow it xam nañ la mu yàgg loolu macha allah moo tax ñun bu ñu leen fi dalalee rek tey dañ fi woo suñu bopp waaye dañ fi fekk suñu bopp ah gis nga fan si tàmbale nañ asalaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi bisimilah asalaamaaleykum asalaamaaleykum asalaamaaleykum. aleykum salaam mbokk mi tur bi ak fooy wootee Hadj Modou Fall. waaw sëriñ bi maa ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee Papa Niang. comme Papa Niang la grand nabiye Papa Niang ñu ngi lay ziar. ziar waa Hadj Modou. alhamdulilah ñu ngi lay dalal ci émission diwaan bi waay. coono yi macha allah. Hadj Maysa. alhamdulilah Maysa mi ngi lay dégg. Hadj Pape Niang. Hadj bilaay su mu toll nii xol bi moo sedd guy. ndeysaan macha allah sama seex la. xol bi moo sedd guy walaay ndeysaan. wallaay ndeysaan baax. yal na yàlla barkeel Hadj Daouda ziaral ma Hadj Daouda bu baax a baax. mi ngi lay ziar baax a baax a baax. Hadj Daouda macha allah am na solo de walaay ndeysaan. macha allah. toll nii yaram bi moo taw yàlla xam na ko. yal na la yàlla saafara waay. yal na yàlla barkeel lépp ci barkeel. allahumma amin waay amin. ci barkeel bi. allahumma amin. Hadj Maysa kontaan nañ de. wallaay yéen moom bu ngeen kontaan nañ bu baax wallaay ndeysaan dégg nañ lool. waaw yaa ngi koy teg doyen yéen ay sunu lépp macha allah. macha allah yaa ngi koy teg fu leer. Hadj Daouda yaa ngi koy teg fu leer. wallaay ndeysaan. yàlla yàlla barkeel lépp ci barke Cheikh allahumma amin. ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi kontaan bu baax. allahumma amin waay. ñu ma gaa yëpp macha allah Hadj Elimane Hadj Baba. incha allah dinañ ko dégg incha allah ñëpp dinañ ko dégg. aywa jërëjëf Hadj jërëjëf kooku Pape Niang lañ koy wax doon wootee fële ca Yaraax montagne 6 nekk suñu soppe moom tamit nekk ku baax macha allah nekk soppey Maysa di Cheikham macha allah nekk tamit soppey Daouda nekk foofu ca daayira sopp Maodo moom tamit macha allah dalaloon nañ ko fii bu yàggul dara rek moom tamit macha allah ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na ko yàlla sàmm kon bu ko defee rek ñu bàyyi Daouda fi mu nekkoon dafa mel ni am na solo de Daouda aywa waaw macha allah Serigne Modou dëgg la ñoo ngi gërëm Pape Niang bu baax a baax sunu rakk la sunu xarit la wallaay sunu soppe la mais émission diwaan bi la nag waaw leen ko fàtte fii mooy émission diwaan bi ndeysaan diwaan bi ndeysaan waaw kay maam Cheikh Seydil Hadji Malick dëgg la lii ñu waxtaan dafa bokk ci diwaan bu mu def ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wallaay ndeysaan waaye nag li ko yàlla terale dëgg la mooy diwaan yemul ci Alaaji Malick déedéet ku mu jur diwaan nga diwaan nga ci yonent bi ci yonent yàlla Muhammad déet Daouda tey nañ yem ci Alaaji Malick rek ci lañ taxaw waaw tey nañ yem mais dama la bëgg a wax ni après beneen yoon ñu doog a jàll ci doom dama la ñu tàmbale nañ de ñu jël ki nekk salaamaaleykum salaamaaleykum asalaamaaleykum ah kooku dem na waaw bu yàggul dina ñëwaat macha allah aywa waaw Modou ma ko la ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick xam nga lu ko yàlla terale dëgg la mooy bi ñu ko laajee yow ak ñi ci des ku raw dëgg la mu ne loolu teel na nañu jur bàyyi fi ma jur bàyyi fi ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum waaw jël nañ salaamaaleykum waaw oustaz Abdou Aziz Ngaye waaw yow man wasana wasana Hadj Modou Fall waaw noonu la nag ñi ñu invité toll noonu nag ligne bi dafa saturé maa ngi jot sama téléphone léegi ligne bi dafa saturé ñi ñuy invité toll nag sëñ Abdou Hadj Daouda borom Pikine narow mu sanal Mustafa baadama ata sana min al hadi alayhi jalil macha allah ndeysaan Hadj Daouda yàlla fay kontaan nañu amiin incha allah ndeysaan Hadj Maysa macha allah ndeysaan jërëjëf yow da nga émission bi jaar na yoon dëgg la
waji tegu na ndeysaan maari hurufi génn na ndeysaan wallahi ñëpp kontaan nañu wallaay ndeysaan hay daal li nga wax Seydi Hadji Malick kenn mënu kaa dindi wallaay ndeysaan Seydi Hadji Malick fa duniyaakum haakum iza aqnil qada est-ce que li zawri min daal li sahri min daari habibi walay dëgg la wallahi ndeysaan li Seydi Hadji Malick wax ak moom radiyallahu taala anhu wax dëgg fa kontaan nañ si émission bi lool macha allah Modou Fall yal na yàlla barkeel allahumma amin oustaz Modou Fall jamil borom raaxal jamilu ilal jalil mulabbiyan lamma daaw rabbu subhani xoolal sa téléphone dugalal naa la wéef junni yàlla fay allahumma amin yàlla barkeel Hadj Modou allahumma amin ñi nga dalal tey macha allah dëgg la ndeysaan di Hadj Maysa wallaay ndeysaan ak mboolem ñu mu àndal ñëpp ñoom Ilimaan ak ñoom Baba wallaay ndeysaan Hadj Moustapha ñoom ñëpp wallaay ndeysaan ay mbokk yu yàlla taxawu leen allahumma amin tey Hadj Daawda moomu dëgg la sunu daayira moo ko doon animé ndeysaan mu yàgg waaye lool benn kanam boobu rek lañ xam ci moom wallaay góor du soppeeku de moom boo ko jotee da lay ñaax wallaay pare ne leen na da leen jàng ndeysaan tey li mu la wax da leen jàng tey moo jur lii dëgg la wax dëgg fa yàlla moom suñu wóor bu yàgg la dëgg la ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla àggal yoonam ni yoon allahumma amin oustaz yaay rasul sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf oustaz kontaan nañ loolu foofu suñu kër la Jamaa TV suñu kër la ñun wallaay seen kër la de wallaay seen kër la ñooñu nga dalal macha allah tamit yow oustaz yow fii nga bokk waaw dëgg la fii mooy daaw noonu doon toog yaa fi doon toog di toj bayiti wallaay ndeysaan macha allah kontaan nañ trop ba yàlla mottali allahumma amin jërëjëf ci barki borom guddi gi di Seexu Tijaani Chérif radi dinañ ci ñëw moom la ñuy tëjee wallaay mooy borom xat mi ak kat mi ya moom la ñuy tëjee dinañ ci ñëw wallaay ndeysaan kontaan nañ ci 18 safar gi lañ ko jox waa jeex na muy noonu waaw mi ngi noonu lépp bàyyi yeneen gars yi dugg waa daayira yëpp wala ñu dugg sax wallaay macha allah ñoom ñëpp waaye liñ dee satiré lool daayira xayru wal biddanti bi yëpp ñu ngi leen di kontaan wallaay ndeysaan jërëjëf oustaz Hadj Modou Fall salaamaaleykum jërëjëf oustaz kooku mi ngi doon wootee fële ca Yaraax di oustaz Abdoul Aziz Ngaïdé nekk sunu oustaz bopp ñun li ñu xam ci yonent bi ak si xilaaju maam Sidi Hadji Malick rek jëmm ju tedd ji moo ñu ko jàngal kon nag oustaz Abdou yàlla na la yàlla fay yiw yàlla na la yàlla barkeel yàlla sàmm la macha allah yow jiga di wooñu wallaay ndeysaan bi mu ñëwee ba waa kay aywa salaamaaleykum salaamaaleykum allo waaw salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si tur bi ak fooy woote maa ngi wootee Pikine maa ngi leen di nuyu di leen ziar. waaw yaa ngi wootee fan Pikine ah yow de mbokki Daawda nga waaw ana waa Pikine waa Pikine na ngi nii rek di ziar oustaz Daawda bu baax a baax macha allah ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax waa di ziar tur bi naka la Maguette Diouf. Maguette Diouf ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. di rafetlu vraiment émission bi am na solo. macha allah. yal na leen yàlla fay yiw. yal na leen Seydi Hadji Malick fay. allahumma amin. vraiment li oustaz Daawda wax ci Yankooba neex na torop. di wallaay ndeysaan wallaay loolu la ñëpp di wax nii. di wane ne cofeel gi papa am ci doom macha allah. wallaay ndeysaan. yàlla wéral baat bi. dëgg la yàlla yokk sutura gi. amin yàlla def ñu dëgg ay taalibe Cheikh. allahumma amin. yàlla bu ñu yàlla yamale ci taalibe Cheikh yàlla nañu yàlla boole ci ñi Cheikh soppal boppam. allahumma amin. yàlla na leen yàlla fay vraiment kontaan nañ macha allah. jërëjëf soxna Maguette jërëjëf. Oustaz Daawda ñu ngi lay ziar bu wér a xam nañ ne yaram bi neexul waaye. góorgóorlu nga ba ñëw. macha allah wallaay ku baax la ndaa. yaram bi daa xëy suba sutante waaye teewul fexe na ba. wallaay ngir sagal rakam rek. wallaay yàlla ko yàlla fay. amiin waaye kay ñu ngi leen di bàyyi kontaan nañ trop waay. jërëjëf yow it yàlla na yàlla fay yiw nuyul ñu waa Pikine góor yëpp. amiin waaye jafe gi nag dugg gi nag jafe na trop. waay wallaay ligne bi de moo saturé moom la ñu ñëpp di wax fi ñu toll nii billaay wallaay parce que ñi ñuy invité di toll noonu wallaay. affaire yi saturé na. wallaay saturé na loolu mais comme dugg nga rek sant yàlla comme dugg nga rek sant yàlla sama yaay bi ngi may message léegi naan ma mi ngi jéem a dugg ba sonn moom sax dafa mer. jaajëf kontaan nañ macha allah. jërëjëf macha allah yal na la yàlla fay macha allah
ñu ngi lay nuyu bu baax moom doon wootee fële ca Pikine moom daanaka sunu rootuwaay la parce que ñun Pikine sunuy goro yëpp fa lañ dëkk macha allah foofu lañ ñu mayee soxna sunu jeunesse daanaka lu ci ëpp Pikine lañ ko passé ñoom ñu ngi nuyu waa Pikine yëpp ak mbooleem soppee Daouda rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah yal na yàlla fay yiw yal na yàlla barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag macha allah salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam mbokk mi ñu ngi lay ziar. siyaar nañ la bu mag a mag siyaar nañ leen sax la ñuy wax. waaw kooku de sunu téer la Seydina Aline Faye. waaw sama doyen yi siyaar naa leen. lu ñu ngi lay delloo ziar bu wér sax. di ligne bi nag laay njëkk a métti lu. waay ñu ngi jéggalu de billahi. ñaata émission wa ngi nii may insister rek. billahi kon de tey gis nga li yàlla def. waaw di am mbégte bu baax di amaat mbégte bu baax a baax. billahi Aliou. si sama doyen ak sama kilifa googu Daouda. wallaay Daouda ku baax ndeysaan. ku wàcc daara mu ngi noonu moom daara la. mbokk internet yëpp a ngi koy wax. ma ne moom daara la kenn la. billahi. yàgg nañu uuf ci basan bi waaye waxam yëpp njëriñ la. billaay wallaay taala keroog rek daje naa ak moom koñam di ka wax. billaay wallaay. waaw moom daal yàgg na ci mbir mi. macha allah. tarbiyaatal na mbir mi liggéeyal na mbir mi. bokkut ak gaa yi koy liggéeyal na mbir mi di leen ñaanal daal yokkute. allahumma amiin rawatina waa Jama TV. merci beaucoup jërëjëf. amiin di siyaaraat gaa yooyu ci ginnaaw bu baax a baax. Xaaji Maysa lépp ñoom la de. Xaaji Maysa Xaaji Elimane Baba ak Moustapha siyaar naa ñooñ bu baax a baax. delloo siyaar bu wér sax. waaw di leen ñaanal daal lii daal na gën a yaatu na jëm kanam. incha allah fi ngeen ko jàpp foofu la rek. incha allah di rafetlu mbir mi bu baax am na solo lool Daouda. incha allah Daouda maa ngi dégg yeneen secret yi feeñ bu. macha allah. Seydi Hadji Malick daal kenn du moom yàlla nañ ko yàlla fayal. wallaay ndeysaan macha allah. fayal ñi di jéem ci bind yi tamit. yàlla na leen yàlla fay. wallaay sàmm bu baax a baax ndax buñ ci nekkul. dinañ réer. buñ ci nekkul rek réer mooy nekk ci réew mi. wallaay ndeysaan. yàlla na leen yàlla fay yow it borom émission bi yàlla na la yàlla taxaw bu baax a baax a baax amiin ñu bokk lépp waay. yàlla sàmm leen bu baax. allahumma amiin maa ngi bonus bu naa bi dina ñëw nag bu ñaa bi dina ñëw maa ngi dégg publicité yi. incha allah yàlla fay la bu baax a baax. sëñ Daouda kontaan naa incha allah incha allah am nañu période bi jot amul. jërëjëf waaye macha allah yàlla lay fay daal. jërëjëf macha allah. jërëjëf ak sa jërëjëf Baye Mbaye yeneen gars yi ci ligne bi. jërëjëf yàlla na yàlla barkeel macha allah kooku Seydina Aline Faye la moom nekk suñu mbokk nekk suñu téer foo ñu gis ñu sol lu rafet rek wallahi na xasim moo ko ñëw day yëkkati ay yéreem di ñu jox ñuy sol te duñ ko fay ñaar dërëm kon nag yàlla na yàlla barkeel loxo bi ci barke yonent bi noonu lañ leen di joxee benn information bi nga xamante ni Grand Magal Touba waaw 18 safar waaw 3e édition mi ngi amee fii ci cité Ensemble yaa ngi dégg 18 safar la le 27 août la 2023 à cité Ensemble di si invité mbooleem téléspectateur u Jama TV yëpp di ñuy invité mbooleem këru diine nag parce que 18 safar moom bu ñu ko waxee rek suñu xel yëpp dafay dem ci maam borom Touba liggéey gu rafet ga nga xamante ni liggéey na ko demam ga ak ñëwam ga ba tey ñu koy màggal mu ni mbooleem kuy julli rek ne ko jàppale ci cant gi muy cant boromam kon mooy le grand magal Touba ba nga xamante ni waa cité Ensemble bi yëpp ñu ngi koy waaj le 27 août lay doon incha allahu rabbi fii si cité Ensemble ñi ngi ciy woo mbooleem dawaayir waa cité Ensemble bi daal nee na ñoom ñi ngi ciy invité ñëpp cité Ensemble nag buñ ko waxee moom suñu buntu ci kër gi moom cité Ensemble la wax dëgg fa ne xaala parce que fii ñuy waxee nii fii la incha allahu rabbi kon fii lay amee di ci woo mbooleem taalibe ak mbooleem képp ka nga xamante ni da nga naan ashadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci safar gi nga xamante ni pour màggal gi la incha allahu rabbi le 27 août fii si cité Ensemble bu neexee sunu borom yàlla nañ ci yàlla may dégg ak topp yàlla defal ñu ci ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que kenn du Serigne Touba moom dafa jeex takk ci yonent bi moo tax buñ koy wooteel lu mel nii yoon la képp ka nga xam ni jullit nga di bëggee Moustapha rek war nga ci mën a teew yàlla na leen yàlla may ñu eggaleeg seen sago ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xaaj Daouda xam naa macha allah ligne bi saturé na loolu parce que fan si fu nekk ñi ngi fay bëggee dugg mais macha allah dañ lay bàyyi rek fi nga nekkoon am na solo parce que waxtaan bi lu mu neex tamit dégg bi moo am solo bu ñu déggee tamit yàlla nañu yàlla dimbali ñu jëfee incha allahu rabbi parce que bëgg yonent bi rek bénéfice la kooku boo ko bëggee rek texe nga incha allahu rabbi bu dëggu ci yow nag bu dëggu ci yow parce que dinañ ci ñëw léegi parce que ñun dañuy fréquenter ay tànt dañuy fréquenter ay daayra
booy tagg yonent bi wala booy wax ci yonent bi modèle nga war a doon. waaw yow nag loolu dañ la ko seedeel. ndeysaan avant dana lii baax, waaw. avant ngay ñëw fii seedeel nañ la loolu. kii du ma waaye fen dama koy wax ne Daouda dafa modeste. nekk na nit nga xam ne ku am kóllëre te ñun maam Seydi Hadji Malick loolu la ñu jàngal kóllëre dafa jar a sàmm kóllëre mooy lépp boo ko amul amoo dara loolu nag lañ gis ci yow moo tax biñ nee da ngay biñ ñu nee da ngay ñëw rek mu jafe woon loolu macha allah parce que kilifa nga ñun xam nañ ci dara kilifa nga bi nga nee biñ ñu nee da ngay ñëw rek dañoo kontaan am fa nga xamante ni tamit ñun suñu cër egg nga fa lu tax mu egg fa nag yéen a baax macha allahu rabbi moo tax nag dañ lay santaat bu baax a baax di la gërëm di la wax ne rek macha allah mbooleem ki lay seetaan rek tey mi ngi bég alhamdulilah ci àjjuma ju tedd gi aywa bisimilah ñu waaw kay Modou maa ngi woon fa waa kabida min xob bi wallaay man lam ulaaxa yi est-ce que waaye bala ma caa soobu dama lay wax ni maa ngi gërëm sama jigéen boobu woote léegi ndeysaan muy Maguette Diouf ndeysaan ni ma ko waxee noonu la amee wallaay dama yendu àll démb mësa mi xam na dara wallaay ma ñibbi si fanaanee feebar est-ce que bi ma xëyee ma ne ko bëgguma dem hôpital ñu may def lu may nelaloo bu doo mën a dem moom moo yëkkati ci alalam dem pharmacie jëndal ma garab yi may naan ndeysaan waaw ne ma naan ko ndax nga may dem kon bu wootee ñu ñaanal ko cofeelam ci yonent yàlla na yàlla yokk ci barke yàlla Muhammad maam Seydil Hadji Malick nag nee na moom géeju cofeelam waaw ndëx na ndëx goo xam ni moom Seydil Hadji Malick amatul fu mu mën a jaar ba génn géej gi waaw kay ndax géej gi moom ndëx naa ndëx bi te sambaraana ba mënuloo géej gi ñun Seydil Hadji Malick yow boo mënta génn géej gi ndax keneen mën naa soobu ci géej gi Seydil Hadji Malick leen très bonne question ñu ne ko man mu ne li bahril hawaa xaxarun fa man raama naylu yekkilu wala yujza ilayhi wusulu salaamaaleykum ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum salaamaaleykum maa ngi ziar ñu ngi delloo ziar Aïssa la mbokk mi tur mi ak fooy wootee ziar naa si looy nekk ñu ngi delloo ziar salaamaaleykum waaw maa ngi sama ziar naa si loo nekk ñu ngi delloo ziar bu wér alhamdulilah waaw Papa Thiam bàyyil télé bi wala téléphone bi nga dégloo si portable bi d'accord amul problème d'accord waaw aywa ñu ngi lay déglu waaw maa ngi ziar waa plateau bi yëpp ñu ngi delloo ziar tur bi nan la ak fooy wootee waaw di ziar Hadji man la Papa Thiam maa ngi woote depuis Gabon Gabon Papa Thiam Gabon waaw Papa Thiam ñu ngi lay ziar ndeysaan ani waa Gabon maa ngi doon ziar alhamdulilah ñu ngi lay dalal suñu émission bi oui waaye maa ngi ziar ñëpp di ziar Hadji Daouda aussi ndeysaan macha allah Hadji Daouda maa ngi koy ziar baax mooy delloo ziar baax Hadji Moudou Fall mi dirigé émission bi wallaay ndeysaan waaw di am contentement vraiment maa ngi toog fii di Star FM Direct vraiment am contentement lool vraiment dama ko seetlu fii ci émission bi wallaay waaw di ñaan yàlla wax doon ay télé en tout cas allahumma amiin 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 ok maa ngi leen di jaajëfal baax a baax jërëjëf macha allah jërëjëf kooku sunu rakk la ndeysaan macha allah ok merci yaa ngeen jëf ok jërëjëf macha allah kooku sunu rakk la Papa Thiam doon wootee fële ca Gabon macha allah nekk moom tamit xale bu baax xale bu yaru nekkoon ci daayira yi di animé yu neex macha allah yàlla na ko yàlla fay yu yàlla defal ko fa xéewal kon bu ko defee rek may sa tey ji ñu jégal parce que Daouda li muy wax nii dafa am solo ñun sopp ñu ku dul maam Seydi Hadji Malick ñun bëgguñu ku dul yonent bi bu ñu gisee kuy ñëw di ñu faram fàcceel ci yonent bi duñ ko bëgg dog yàlla xam na ni bu ñu mënoon tëj téléphone bi dañ koy tëj waaye nag koo xamul noo koy def rek ndamu la defa tax peut-être yéen ñiy woote xamoo leen da nga leen ngeen di def moo tax nag macha allah kon nag ñu bàyyi Daouda rek mu développé mooy sa dig ñu jégal de wala ñu waajaat beneen émission nga ñëwaat mais tey moom da ngay bàyyi Daouda développé waaw lii moom ñun ñoo la ko ñaan parce que ñun xam nañ la waaw léegi bàyyi Daouda rek mu développé après yow nga ñëw ci Cheikh aywa incha allah borom 4 miye bi kese nga xamante ni moo waral Tidiane waaw mooy sëriñ daj dëpp gi kese central dynamo bi aywa sëriñ yu sama sëriñ moom la mooy Cheikhouna Tidiane kon bu ko defee ñu bàyyi Daouda mu développé rek après ñu mbartalu ci Cheikh nag buñ ko waxee nag faw ñu dem ci góor gu tedd gi maam borom Touba jaadu na tey dafa woote nag waaw te moom bu wootee képp ka nga xam ne jullit nga bëgg yonent bi da nga fay dem teew incha allahu rabbi aywa ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam sëriñ bi ñu ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee Aliou Faye Yaraax sëriñ naa Aliou Faye allo waaw yow yaa ñëwaat sëñ Aliou wuyul maire bi déedéet maire bi ah allo yaay waaw yaay asalaamaaleykum waaleykum salaam
maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare. waaye ñu ngi lay delloo ziyaar sunu yaay. ah waxtaan bi neex na de. ah jërëjëf yaay kontaan nañ. na tur yi gën a wér a wér a wér ba ngeen weesu foofu. wallaay ndeysaan. mère Maymuna tamit mu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen gërëm. wallaay ñu ngi lay delloo ziyaar yow it de. na tur yi gën a baat yi gën a wér ba ngeen weesu foofu yëpp ba ngeen mel ni Abdou Aziz Mbaye. allahumma amiin waay amiin amiin amiin. amiin maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Daouda Diagne ne ko mu nuyul ma Pape Faye. ndeysaan Daouda mi ngi lay dégg ndeysaan. waa kay waay jërë ngeen jëf waay. jërëjëf yaay jërëjëf yaay. ah waxtaan bi neex na de. ah jërëjëf kontaan nañ de. ngeen yokk ba yëg ko rek. allahumma amiin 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 yaay. waaw leen góor waay. jërëjëf yaay. ay ca kaw ca kaw. jërëjëf macha allah kooku sunu yaay la di wuy jur ci Seydina Aline Faye nekk moom tamit ndeysaan taalibe nekk ku baax ndeysaan nekk ku am pas-pas ndeysaan ku yar ay njabootam xam nañ ko bu baax nekk fële ca yaraax yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla sàmm ko bu baax a baax gën a wéral ay cëram ak mboolem yaay bi nekk yaraax rek sunu yaay yi ñun tamit yàlla sàmm leen bu baax kàttanal leen dooleel leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daouda aywa bu ko defee ñu bàyyi la nga développé waaw Modou man la maam Seex Seydil Hadji Malick wax ne li bahiril hawa taarun fa man raama naylu woo yakkillu wala yuza ilayhi wusulu man la xam ni bayit yii bayit bii ñu toll waaw bayit faar la ci laamiya bi est-ce que xam nga lu tax dama la wax léegi ne la maam Seydil Hadji Malick géeju cofeel ci yonent yàlla Muhammad wa baxru siyaahi lil uyaami yàulu waaw léegi nag bu coow loolu ñu ne ko Alaaji Malick comme que fexe nga ba dugg ci géej ngëlam te boo fekk la ci wala géej gu sàmbara ndax keneen dina la fekk ci géej googu mu ne déedéet nag waaw kay li bëri la xawaa waaw kay nee na géeju cofeel gi nekk ci maam Seex Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick nee na détt ba duusu na duusu goo xam ni ku dul maam Seex Seydil Hadji Malick nee na mënul taxaw ci détt boobu maam Seex Seydil Hadji Malick mu ne ku jéem leen nag ku mu neex jéemal mais doo dégg mu ko ñu askanale diw jote na Alaaji Malick doo ko dégg maam Seex Seydil Hadji Malick nag moo tax man la fii la rawee ku dul moom moo tax waykat bi ne ku bëgg yonent faaw nga bëgg Maodo mënu ko juumoo loolu sa wax yàlla la ko wax wallaay ndeysaan waaw ku bëgg yonent faaw nga bëgg yonent faaw nga bëgg Maodo waaw moom nga waykat bi ko wax wallaay juumul te xamul la ko wax looloo am maam Seex Seydil Hadji Malick moo jël lépp jënd ko cofeelu yonent yàlla kon bu ñu déggee dafa mel ni yëf yi waaw dafa am benn genre laisser-passer ba nga xamante ni pour nga àgg ci Maodo waaw pour nga àgg ci yonent bi faw nga am Maodo waaw Maodo mooy laisser-passer bi moom mooy boo ko amee rek direct su ko peekuwulee mënoo jàll xam nga lu tax dafa xoon ni indi asdafun bi aduratun axla min al jalam loolu mooy lan maam Seydil Hadji Malick waaw nee na yow miy xuus gaal waaw di daw pour di xam-xam yow miy jël avion yow miy jël oto maam Seydil Hadji Malick la noppalal sax bul sonn waaw loo bëgg a xam te bëgg koo xam ci yont yàlla Muhammad ñëwal ci man Malick Fawad dama jàngal la ko mais Daouda yéen da ngeen am responsabilité bu rëy ci réew mi te xamoo leen ko xam nga li tax ma wax la ko déedéet gis nga li ngay wax nii waaw képp ka nga xam ne da ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala da ngay waxtaan ci yonent bi waaw da nga ko war a jàng xam ko di ko faram pàcce nii dëgg nit la ñi bën ko xam parce que man jamono ji man li ma découvrir wala li ma gis waaw ni ñuy taggee yonent bi waaw xale yi léegi mode bi ñu koy defee waaw man doyu ma baaxul parce que yow bu ñu la déggee rek suñu xel day dem ci mag ñi waaw maanaam li ngay tojee bayit yi am na yenn bayit yi nga xam ne boo ko waxee rek waaw dañuy xam ne yow da nga jàng ndeysaan te li nga jàng da nga ko tari ndeysaan parce que man damay fréquenté tante yi damay fréquenté taggkatu yonent yi mais dama gis ñiy taggee yonent bi woon parce que léegi nit ñi dañ koy def ngir lan succès wala di ko def ngir lan buzz ma gis yow ni nga koy defee ak cër bi nga ko jox ak maxaarit yi ni nga koy génnee ak wax ji ni mu amee fasaaxa jàng rek ko wóor da ngeen a baax boo amee sëriñ bu mel ni Maodo waaw nga nekk taalibe waaw ci tariixa Cheikhouna Tidiane jàng la war looloo am parce que sama sëriñ daf koy wax waaw te taalibe warul gàggantikoo ci jaaduwul warul gàggantikoo ci mbedd ba tax na lii ngay wax nii waaw mboolem kuy tagg yonent bi di la seetaan war na roy ci yow parce que lii moo fi nekk leneen nekk fi lu dul lii moo tax ñun buñ la déggee ngay wax rek suñu xel day dem ci mag ñi dëgg la parce que dañoo war a dekkilaat cosaan indi ni mag ñi doon taggee yonent bi parce que yonent bi boo koy tagg da nga koy tagg ci jikko te lii ngay def nii moom rek lañ ci sopp moom rek lañ ci soxla chaque jour Abdou Aziz Mbaye ak Daaw Góor Mbaye ak mboolem ka nga xam ne da ngay waxtaan ci tànt da nga ciy insister di ci waxtaan parce que moo war ba gis nag ni nga koy defee nii tey buñ fi toogoon ba suba duñ déborder te lu ñu wax dafay neex ku ñuy seetaan parce que dañ ko teg ci jàng teg ko ci yar
teg ko ci teggin. wallaay dëgg la man daal Daouda ni nga koy defee léegi. man kontaan naa. jërëjëf sëñ ay wa ñu bàyyi la nga def. waaw kay Modou. lii nga wax da ngeen a baax seedeel ñu ko. ndeysaan waaye ñu gërëmi ko sunuy sëriñ. ndeysaan ndax Modou yëngëri Daouda mbooloo bi ñi ngi ma koy laaj. waaw Daouda bëggoon nañ xam foo jàngee. man nag xam nga damaa bari ay sëriñ. est-ce que. ndax damaa judd nekk ni laar. dëgg la dem ba xam ni man jàng ma war. ndax kër ga ma soqi koo këru xam-xam la. est-ce que man nag sama maam ajal ma ba jotumaa jàng. bi ma demee ba xam ne lii jaadootul. samay rakk nekk ay xaafisu Qur'an. waaw man leen lii jate maay kilifa ci kër gi. man leen lii dinaa ci jokk. Modou yëg nga ni ku ma yëg ni yaa ma tane seeti naa la. pour mu jàngal pour mu jàngal ma bu yeboo mu nekk sama ñeenteeli rakk. yanaa sukk ci ay oustaz Abdou Aziz Ngaye de daf ma koy wax. mu ni ma sëriñ. waaw waroo rëy. taalibe it waroo rëy. parce que li tax mu man oustaz Abdou Aziz Ngaye de mi ngi may dégg. waaw man Modou Fall Diaw. waaw Jamil. waaw dama ko daan fekk mu yor pot di yalwaan. dëgg la. waaye gis nga tey jii. waaw yalwaanam googu noonu mu doon yalwaan. waaw tey moo ko may li mu am nii. dëgg bëri na yaraax. waaw kilifa diine di fa woote. waaw day ñëw ba ci moom. dox ay jéego jox tànkam ñëw jox ko wàccuwaayam. jaaru na bëri na programme tey bii am yaraax. moom oustaz Abdou Aziz Ngaye def moo koy taxawee. jaaru na loolu nag xam nga lan moo ko may. waaw tarbiyu dëgg la. moo tax bi nga waxee léegi rek. waaw ci maanaam ci modeste boobu nga am. waaw xeeboo kenn képp ka nga xam nga ni kii dafay yëngu. ci wàllu njàng ak njàngale. seeti nga ko moo tax mu jéem a poussé bu mu réer de. wallaay ndeysaan. Modou ba tey maa ngi jàng yàlla la yàlla defal jàmm. Modou ba tey maa ngi jàng. ba tey nii yaa ngi jàng. ndax xamaguma ku xamagul lay jàng. Daouda nag yow léegi xanaa kay da ngay jàngale waaye jàngatoo. barki yonte maa ngi jàng ba tey. ba léegi yaa ngi sama sëriñ a ngi samay sëriñ a ngi may dégg. waaw samay sëriñ a ngi may dégg. est-ce que waaw tey la aljuma. dëgg la tey jànguma suba la samedi jànguma tey war naa jàngi. mais samay sëriñ nangul nañ ma comme que programme bi day am. dëgg la ñu la samedi ak dimanche nga ciy dem. mais altine da ngay ñëw altalaas da ngay ñëw àllarba da ngay ñëw. Daouda li nga fi wax yëpp Daouda dafay jàng. ba léegi mi ngi jàng. ba léegi damay jàng ndax ku xamagul lay jàng. mais nga war a jàngale. déedéet teel na ci man. non xamal li tax man la da nga war a jàngale. waaw parce que fii réew mi toll tey. waaw tey réew mi fi mu toll nii. yéen tey ak li nga fi wax yëpp. wax ko ci maam Cheikh Sidi Hadji Malick ci laamiya bi. tey yéen ndaw ñu jóg ne dañuy war a doon ay ustaas di waare ci tànt yi. wala ndaw ñu jóg ne dañoo war a tagg yonent bi yéen da nga leen war a jege. dëgg la di leen wax ni yonent bi nii lañ koy taggee. waaw nii la ñuy waxtaanee ci yonent bi. waaw mais pas ñu bàyyi leen rek ku nekk am fu nga jaar. parce que après dootul nuru tagg yonent bi xam nga lu muy nuru. business. business la. ba tey ñi ñëw ci yaa ngi jàng d'accord nañ. parce que lii nga wax nii ku jàngul du ko wax. ñun fréquenté nañ ku nekk. waaw li sama sëriñ day wax rek. soo waree ñay ba wàcc ko loo war mu tuuti sa bët. dëgg la ñun yàlla dimbali ñu leen ci côté boobu. ndeysaan boole nañoo ak ay kilifa te dañuy toog ak ay kilifa. te kilifa gu ñu dégg. waaw xam nañ li nga wax carrément foo ko jëlee. waaw ak fi nga ko jëmee. waaw yow nag li nga wax nii. ñun ci luñ jàng ci waxtaan bi jàng rek ko wóor. waaye nag nangu am sëriñ. waaw moo wóor. wallaay dëgg la lii nii nga def nii. ba yaa ko wax léegi. yaa ni ba léegi maa ngi jàng te samay sëriñ ñoo ma jox ndigal tey ma ñëw. ñooy may déglu. ñaar nag mooy jàng ñaar lay àndal. sàkku xam-xam dafay ànd ak yar. waaw ak nangu ndigal. dëgg la. tey loolu moo feeñ ci yow. loolu moo feeñ ci yow de ñun duñ la jay. waaw li am rek la ñuy wax suñu digganteeg yàlla. waaw li ñuy wax nii suñu digganteeg yàlla rek lañ ci seet. waaw kon nag noonu lañ lay ñaanalee waatee yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin mooy sax xam naa dina ma mere da ngay pause tuuti Daouda. nga soufflé wu. waaw ñu bàyyi mooy sa baax na mooy sa fi mu nekk baax na de. waaye fi mu nekk baax na tamit waaye. dégg guñ la dégg guñ la. waaw asalaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax Modou Fall. tur bi ak fooy wootee. maa ngi wootee montagne 6. kooku tur bi nan la. kooku Moussa Samba Sy. ah macha allah Moussa Samba Sy ñu ngi lay ziar. ah ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér. ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi. ah dañoo kontaan nag bu baax a baax. Moussa mi bokkul daayira Xayru wal Minnati. waaw ci la bokk de moom la de. ñu ngi lay dégg waaye Xayru wal Minnati ñu ngi lay dégg. ah maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu ñoom Maysa ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. wallaay ñu ngi lay delloo nuyoo. te gëdd yéen yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. wallaay ñu ngi lay delloo nuyoo. ah ñoom Alaaji Maysa maa ngi leen di nuyu Daouda Diagne. wallaay ndeysaan ñëpp a ngi lay fay. waaw Xayru wal Minnati yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax di la ñaanal jàmm. wallaay ndeysaan. dañoo kontaan vraiment. wallaay ñëpp a kontaan. yàlla yàlla weeru baat yi. ndeysaan allahumma amin. jërëjëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amin. maa ngi nuyu ñëpp.
wallaay ñu ngi lay fay. Daouda Diagne ñu ngi koy ziar bu baax a baax. wallaay Hadj Daouda. nomm nañ ko bu baax a baax a baax a baax. wallaay. waaw nee moom Alaaji May maa ngi koy ziar bu baax. ndeysaan wallaay ñu ngi lay ziar. di ko ñaanal bu baax a baax. wallaay. jërëjëf. macha allah kooku Hadj Moussa la. nekk fële ca Yaraax montagne 6 doon wootee fële ca Yaraax di ko ñaanal jàmm bu baax a baax macha allah bokk daayira xayri wal minnati bi Serigne Abdou bu Serigne Mansour si borom daara ji macha allah. kon bu ko defee rek Maysa Daouda fi mu nekk am na solo lool bugguñu ko woon sax dog waaye yow it ñu dégg sa baat dafa am lu muy def ci ñun. dëgg la parce que nga nekk tàggkatu yonent bi. àddina di la seetaan. dëgg la yow li ngay tagg yonent bi da nga làqatu woon ci ruq di jàng kon nag tari dafa jot te fi ngay taree nag mooy émission diwaan bi wallaay fii nag da nga fi war a taree kese mboolem ki lay seetaan mi ngi lay déglu amal loo leen jox ci yonent bi wasalliyan ya ilahi wasiyan abadan anna muhammadan مختار في الخدم وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا مختار في الخدم وسليا يا إلهي وجيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم وسليا يا إلهي وجيا أبدا أن محمدنا المختار في أنا صبي لله دار مجيب خالص إله إن رسول بقدر المرسل اختكمي وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا مختار في أنا صبي وكان من خبيب الله ماسدنا مفاخما غاية تسخيب ذا العسم وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا مختار في أنا صبي ووجهه خير الورى المختار من مدار من تلال إبدران في دجى ظلمي وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم كأنما شمس تجري فوق سقفه وفي أسيرتي يجري لون خلئذم وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا مختار في القدم كأنما شمس تجري فوق صفحته وفي أسيرتي يجري لون خلعزم وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا مختار في ممدوننا خليل تدويل وجه ليس كسمد
وكل في وجهي وصفة سيمي وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا محتضر في الخير أنا صبي من نور إرنينه خزن ننازل وإذا تأجل أن قد آس من سممي وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم يا ربي سلمى نور العالمين كما علي إن يرى صدق ولا تهمي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في الخدم macha allah Hadj Meysse kontaan nañ trop macha allah ci xilaas Joxaab bu neex bii nga xamante ni mbindu maam Cheikh Seydil Hadji Malick la am na solo mboolem ki lay seetaan rek mi ngi bég mi ngi kontaan di nuyu waa Yaraax bu baax a baax di ci nuyu nag suma waa kër papa di ci jiital suma benn soxna bu baax di soxna Numbe Seck waaw di séeri Ousmane Niang moom nekk Numbe mu Serigne Babacar Sy nekk ku baax ndeysaan ku mën joxe ñam oyof loolu macha allah noonu lañ koy nuyoo di nuyu njabootam gépp nit ñi seetaan nekk fële ca Yaraax montagne 6 soxna Numbe bu Serigne Babacar moom loo ko wax rek te woo ko Serigne Babacar Sy rek waxoo ko dara yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla sàmm ko sàmm njabootam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka nag waxtu bi xam naa moom la ñuy njëkkanteel parce que li ci des daal daanaka bëreetul dara waaye bëggoon nañ daal balaa waxtu bi di ñu dab rek Hadj Daouda mi am la nga xamante tamit dina ko baaxewaat mbooloo mi bul génn maam Cheikh Seydil Hadji Malick parce que lépp maam Seydi Hadji Malick rek Yonent bi la tey bëgg nañ wax ci Cheikh waaye gëw moomu xaj fi waaye Alaaji Malick boo ko tuddee rek tudd ko Seexuna Tijaani tudd ko Yonent bi parce que silsila bi daal sorewul loolu xam naa après balaa ngay daaneel sax di ci ñëw aywa kan mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick maam Cheikh Seydil Hadji Malick Modou yàlla yàlla fayal joxo allahumma amin waxoon naa ko dinaa ko waxaat tey dëgg la Maodo nangu na tëkkale waaye nanguwul dendale déedéet ku mu neex toogal fu la neex dëgg la wax ni sama sëriñ a mën Maodo waaw wala sëriñu diw mën Maodo waaye bu Maodo teewee sëriñ teew nga xam ne sëriñ matul Maodo taalibe wallaay ndeysaan waaw ndax maam Xaaji Mansour a ko waxoon waaw nee na sëriñ Seydil Hadji Malick ñi muy toogandool ay àndandoom ñooy ñi gën dëgg la ñooy ñi gën ci bépp côté dëgg la waaw moom Seydil Hadji Malick ndeysaan mu nekkoon fi nag ci doxal siyaasa dëgg la ndax intellectuel pire la woon moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick intellectuel pire la woon te gis nga ay nit pour nga jàngal leen il faut nga am pédagogie moom Cheikh Seydil Hadji Malick pédagogue la woon moom université la woon romb na université ba amul lu ko suul kawe danga naan loolu la loolu la moom maam Seydil Hadji Malick ndax xam nga tax Serigne Babacar Sy da ko wax ni wa kullu fatnin lisaanu xaali xaalalakum alqil asa talxa min taysiru ma asura te punkal yëpp moo leen jàngal de ñi fi raw ñëpp moo leen jàngal kan jox ma exemple Baye Aadi Touré ca la bokk maam Haadi Touré Seydil Hadji Malick ko jàngal moo ko jàngal bari na ko naan la Serigne Aadi amoon na xam-xam mais xam-xam bi bàyyam bëggoon ci moom ak Alaaji Malick la am góor gi Baba Ndiongu ca Podor Maodo ko jàngal góor gi Baba Ndiongu ca Podor Alaaji Pédar Diop ca Ndakaaru buñ koy lim duñu fi jógee ni Seydil Hadji Malick moo ko demal waaw te ñooñu ñëpp ñi ci des seenuñu seen i pënd dëgg la seenuñu pënd ñooñu waxuma la pënd Alaaji Malick de seenuñu moo tax Serigne Babacar ni wax ni wallaay bi jamono tabee ba indil ñu ko mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick est-ce que jamono ñàkk na sens daaw da nga baal ñu jël kii di ñu woo fii asalaamaaleykum soxna Numbe waaw maa ngi lay ziar ay waay soxna Numbe mu Serigne Babacar Sy ay waay Sidi Fagay Demba mi si Jawaar wallaay kontaan nañ soxna Numbe ah waay yal na la yàlla fay waay macha allah wallaay ndeysaan incha allah allahumma amin soxna Numbe
wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay yàlla na leen yàlla fay léegi Ndumbe kontaan nañ trop moom Ndumbe Seck mii di woote moom soppul ku dul sëñ Babacar jeex si sëriñ Babacar si tàkk nag tàkk Ndumbe boo bëggee lekk dërëmam rek wala nga bëgg lekk ceebam rek nee ko Ndumbe bu sëñ Babacar lu mu yor da la koy jox kon nag macha allah ñu ngi lay ñaan si sa barke sëriñ yàlla na la yàlla defal jàmm ci barke yonent bi bu ko defee kon ñu bàyyi nga développé waaw kay ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziar. ñu ngi delloo ziar tur bi ak fooy wootee. sëñ Moulay. waaw. Mansour Thioub la. Mansour Thioub. aj Mansour ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay ziar. mooy borom katmiya bi ñoom ñooy wàcc seen guddi katmiya. waa incha allah fële sa kër Mousse incha allah fële sa kër Mousse kooku ñun dañ fay teew waa Jama TV yëpp dañ fay teew incha allah. invité naa ñëpp incha allah dañuy ñëw wallaay ndeysaan dañuy ñëw. waaw maa ngi nuyu sama soppe sama xarit boobu xaaj Mbaysa. ndeysaan Mbaysa mi ngi lay nuyu bu baax sax. sànq ba léegi daal maa ngi woote naa ba sonn daal tabarakallah. wallaay ndeysaan wallaay. di ko ñaanal yàlla rek fu mu bëgg a yegg si tag yéen ci yàlla Muhammad yàlla yeggale ko fa. allahumma amiin. lépp li muy yóotu si yéen ci yàlla Muhammad rek yal na ko yàlla yeggale. amiin. parce que ku yaatu la te ku bëgg doomu aadama la. ndeysaan. te képp ku mu gis rek doo koy def ni boppam. wallaay ndeysaan. daayiraam bi xayruwal minna. ndeysaan. bu toogee xamewul kii waykat ak ku dul waykat xamul ku dàq way xamewul ku dàquta way. ñëpp lay jox cër. ñëpp lay jox cër ba day joxe ba joxe cër moom. ndeysaan. di ko ñaan yàlla cër ba muy joxe yal na ko yonent yàlla Muhammad jox cër moom it. allahumma amiin sëñ Mansour amiin waay. yow it di la ñaan baax a baax mu laay. tabarakallah allahumma amiin waay. télé bi dem ba tabarakalla incha allahu taala yaatu lool amiin. saaw ba saawaan. allahumma amiin ñu bokk lépp ci barke yonent bi. waa Kër Moussa yëpp nag ñoo ne delloo baax a baax. macha allah waa Kër Moussa nee leen nañ ñu xaar seen guddi katmiya bi nañ ñu xaar. incha allah waa Jama TV yëpp dinañ fa ñëw incha allahu rabbi. incha allah Maysa. ñu ci woo mboolem. incha allah yàlla yegg ni yoon incha allah. allahumma amiin waay amiin. yow da lay bàyyi ak yonent yàlla Muhammad. allahumma amiin waay da lay bàyyi ak Seexuna Tijaani Sariif. allahumma amiin. da nga xam ne ñoo ngi si weeram di leen si ndoxkel baax a baax taalibe Seex yi. wallaay. di ñaan yàlla lépp luñ si bëgg rek incha allahu rabbi yal na ko yàlla defal. allahumma amiin. barke Seex Seydi El Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. yow nitu kese nga yàlla xam na ko. jërëjëf Mansour. incha allah xam nga dañ bàyyi gars yi dugg wala dugg rek. dëgg la jërëjëf Hadji Mansour. xol yeesal bi nga toppee rek duñ si gaaw a jóge. wallaay ndeysaan jërëjëf Hadji Mansour. macha allah jërëjëf kontaan nañ jërëjëf Hadji Mansour moom suñu soppe la ñu doon wootee fële ca Yaraax nekk ku baax ndeysaan moom nekk tamit tàggkatu yonent bi yal na ko yàlla defal jàmm. Daawda waaw ñu ñëw ci góor gi Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Sëriñ Babacar nee na bi jamono tabee ba indil ñu ko mel ni Alaaji Malick. waaw malchance bi am mooy mootu ko indi. Cheikh Sidi Hadji Malick moo jur Serigne Babacar si. waaw te xoolal Serigne Babacar si. wax boobu damir day delluwaat ci moom. damir wax bi. waaw day dellu. salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. salaamaaleykum soxna si tur bi ak fooy wootee. Kiné Diagne maa ngi wootee Louga. Kiné Diagne ana waa Louga. ñoo ngi ci jàmm. ñun Louga foofu miin nañ ko de. foofu sama sëriñ chaque année dafay ñëw gàmm. wax nga dëgg. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si Jamil. chaque année mu ñëw fa gàmm man mii bokk naa ci ñi ànd ak waa convent bi. wax nga dëgg. ana waa Louga waay. waa Louga ngi fi ñoo ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah ñu ngi lay dalal suñu émission diwaan bi. émission bi ñoo ngi koy. ndeysaan. man rakk laa ci Daouda Diagne. ndeysaan macha allah Hadj Daouda kon mi ngi lay déglu. waaw. ndeysaan ñoo ngi dégg émission bi bu baax. wallaay ndeysaan. di leen ñaanal rek fu ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla yeggale. allahumma amiin waay. li mu jublu ci tàgg yonent beeg bëgg ko sëñ Babacar Si yàlla na ko yàlla yonent beeg Seex Seydi Aboubacar Si. amiin fay ci barke yonent bi. amiin soxna moo xam fu mu bëgg a yegg daal yàlla na ko fa yàlla yeggale ci barke yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan. allahumma amiin. defal ko mbuur ci barke yonent bi. allahumma amiin waay.
ñoo ngi déggee nag émission bi bu baax a baax di ko teewlu. macha allah jërëjëf yow it. waaw kay. jërëjëf yàlla yàlla fay. jërëjëf waaw kay ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla may wér. allahumma ak gudd fan. amin amin defal ko ay kilifaam defal ko mbooloom doom jullit. allahumma amin waay amin ci barke yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. waaw kay. jërëjëf maa ngi koy nuyu bu baax. jërëjëf soxna si yow it macha allah di nuyu waa Louga gépp di nga nuyu waa Louga gépp di la ñaanal jàmm bu baax a baax macha allah. ah Hadj Daouda. waaw Modou. ñu ngi woon ci sëñ Babacar. waaw man la tamit ji day dellu ci sëriñ Babacar. wax ji day dellu ci sëñ Babacar. li wax Alaaji Malick. waaw lu mu ko wax rek moom sëriñ Babacar wàllam génn na. wallaay. ndax damay wax ni c'est un marabout hors pair moom Cheikhul Khalifa amul dend ci mim réew. kon bu nee Cheikh Seydil Hadji Malick. waaw yow amoo fi dend. waaw nit du jël tamit teg ci dënnam. déedéet. koo gis mu def ko dof la. déedéet. ana naxoon andi wali. waaw ara jànkat nañ koo gis mu def ko dof la. te Alaaji Malick deful nii moom. déedéet ñeewu ko. maanaam man. benn yoon la ko mos a def wala ñaar. li tax mu def ko mooy bëgg a dimbali nit ñi. wax naa la benn bi léegi. ak li Alaaji Malick bind yëpp. waaye. Alaaji Malick li mu bind yëpp. géej la. waaw. géej la laa lay wax nii. waaw. te li mu bind yëpp da ko bind ci yonent bi. te bàkkuwul benn yoon. ñemewu ko man la Alaaji Malick. xam nga lu tax. waxoon na ko nag. waaw. mu ni fii Sénégal. waaw kenn du ko fi xam. dëgg la. ba mu demee. ca Kaaba ga dafa jàpp. buumu Kaaba gi. lu mu wax yàlla maa ngi lay ñaan. waaw suma taalibeeg suma doom bu leen kenn xamee. ci mbaax. yaakaar naa boo gisee sunu sëriñ si ak ñun taalibe yi. waaw doo xam kuy sëriñ bi. xoolal seen garaam bu buy rek. tey lii dem na fu ne. macha allah. waaye Maodo yëg ngeen taalibe yu bari loola leen yàqal. sañse. déedéet. lu ñu yàqal. jàpp ni yaa sëriñ bi yam. non yamuñu. am na dafa am ci ay taalibe. yami pom day naw yow. yamuñu jeex na. yami topp Alaaji Maalik sama maa ngi fi woon kenn topp ko. déedéet. kon bu ñu toppee Alaaji Maalik jógee fi ay sëtam ñëw. waaw yow nga attana wax ni diw rawuma wala diw nangam ba doo ko topp yow xamoo li xew. yaa ngi ci heure maam Cheikh Seydil Hadji Malick leen kër gi amul góor amul jigéen. waaw bu la jaan mattee doo xàmme bu góor bu jigéen dañ lay lugg wala nga dee. waaw moo wax la dem Serigne Babacar amul dend ci mim réew. moom Cheikhul kuñ ko tëkkee la leen Alaaji Malick ko jur doyoon na. soxna Roxaya Njaay ko jur doyoon na mu jël yëpp sànni biir géeju Ndar. waaw wax ni man bu ma Alaaji Malick jurul woon ak Roxaya Njaay nii ma mel ko loolu sañ-sañ la. te sëñ Babacar du taawu Alaaji Malick. déedéet sëñ Babacar am na ñaari mag. Alaaji Malick soxna Faat Si la fa taawloo teg ci Sidi Ahmed sëriñ Babacar doo ko ñëw. mais sëñ Babacar it li ko may li mu am nangu. ak yaay ju liggéey. nangu. ak yaay ak ndey ji liggéey. waaw yaay ju liggéey rek nag daaw da waaw foofu nga taxaw may ma fa. waaw gis nga yaay. dafa am solo ci société. nit ki loo mën a am fonkal sa waajur. dëgg sa waajur mooy pee. waaw surtout yaay nag. yaay rek a mën a defar doomam. dëgg la yaay rek a mën a defar doomam. ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi tur bi ak fooy wootee. Top Jama TV. waaw. ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay ziar baax a baax. alhamdulilah. man la Ndof Faye. ah kooku bu président daayira Xayru wal Minnati. Alaaji Ndof la Ndof Faye ñu ngi lay ziar. bu sunu bàyyi laa Baba Faye mu xaddamu Serigne Mansour si. est-ce que ñu ngi lay delloo ziar baax a baax. ñi ngi sant bu baax alhamdulilah. nañ def coono. ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah. kontaan naa trop de vraiment. ah wallaay ñoo la gën a kontaan. macha allah macha allah. wallaay ndeysaan. alhamdulilah. ndeysaan. maa ngi lay ziar bu baax. wallaay ñu ngi lay delloo ziar. Alaaji Moïse. waaw Alaaji Moïse wuyul ñu ngi lay ziara. Alaaji Moïse naa def. président ñu ngi fi ñu ngi si jàmm bu baax. maa ngi jàmm. waaw alhamdulilah ñun ñu ngi si jàmm bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm. waaw alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax a baax. macha allah kontaan nañ ci acte bi bu baax macha allah. di kontaan bu baax. jërëjëf yàlla fay. man maa ngi kontaan bu baax laa wax. dëgg la jërëjëf yàlla fay. mais vraiment maa ngi kontaan vraiment. wallaay ndeysaan.
vraiment ba mu nekkee xale bu ndaw nekk ci daayira bi. wallaay wallaay. ñu des bi. dëgg la ba tey jii vraiment. dëgg la ko dégg fépp. wallaay. maa ngi jaar tamit El Hadj Daouda moom tamit El Hadj Daouda Diagne. Daouda ndeysaan ñoo ngi lay fay Ndof ñoo ngi lay fay baax a baax. maa ngi ziar baax a baax. ñoo ngi delloo ziar. naka coono yi. waaw ñoo ngi sant rek di maytu rek. vraiment kontaan na trop. waaw ñoo gën a kontaan nekkal si jàmm ñoo gën a kontaan El Hadj Ndof. su ma ñëwee ji si Modou Fall. waaw ndeysaan Ndof ñu ngi kontaan bu baax macha allah. di El Hadj Maysa. wallaay ndeysaan Maysa Diouf. di ziar Daouda. ndeysaan. man ñii vraiment sama njaboot lañ vraiment. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. kontaan na trop taxawaay. jërëjëf jërëjëf. yéen a xam ne yàlla ngi yàlla defal. jërëjëf. Daouda maa ngi koy ñaanal mu dem ba nekk si ay tànk. amiin incha allah amiin ak El Hadj Maysa. allahumma amiin. incha allah comme ni ma wax di waxee rek wax ba bis benn la commencé. jërëjëf. waaw ñu ngi góorgóorlu baax rek. incha allah jërëjëf jërëjëf El Hadj Ndof. jërëjëf macha allah jërëjëf. jërëjëf El Hadj Ndof. jërëjëf macha allah yàlla na yàlla fay Hadj Ndof doon wootee fële ca Yaraax moom tamit. nekk président daayira Xayri wal Minnati muy juróom yoroon ko dem bàyyi ko yëf yi ba tey mi koy doxal bu am solo encadré xale yëpp macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu soxnaam tamit soxna naar moom tamit sunu soppe la nekk ku baax ndeysaan macha allah ak waa kër njabootu Baye laa baaba fay yëpp ñu ngi leen di nuyu macha allah di leen ziar di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax macha allah kon bu ko defee rek daanaka li ñu dese si waxtu bi bëreetul dara ay minutes yu néew la macha allah di wax ni kontaan bu baax lañ def yow xam naa mooy sa nga may ñu tuuti rek ñu bàyyi la après nga tëjee Cheikhouna Tidiane yi waaye Daouda dafa nekkoon léegi fu am solo di maam Seydi Hadji Malick maam sëñ Babacar ñoom ñaar rek waxtaane ko wallaay ndeysaan xajul ci benn émission xaju si kon nag macha allah Daouda xam naa dañ lay bàyyi rek daanaka liñ bëggoon yëpp nga waxtaanee ko yàlla xam na ne xajul ci émission bi te heure bi daf ñu tënk wallaay ndeysaan li duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xamante ni nag dafa neex te du doy loo ci am doy loo ko yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla sàmm bu baax a baax yàlla gën a wéral baat bi yàlla xam na ni dinañ programmer la nga xamante ni gàmmu gi ngi ñëw daanaka ñu ngi si màggal gi di waaj 18 safar Serigne Touba woote màggal gi ne képp ka nga xamante ni bëgg nga ko te sopp ko kaay santale ko yàlla ci màggalam gi munoo wax nag Alaaji Malick wax maam sëñ Babacar te waxoo maam sëñ Touba ci digganteem ak Alaaji Malick ak cër bi mu ci am ak cër gi mu joxoon maam Sidi Hadji Malick ba tey foo ne Maodo ni Bamba loolu nag dafa nekk kóllëre bu sax te yàgg kon yàlla nañu leen yàlla fayal suñu mag ñooñu ñun ñooñu rek lañ am ñooñu looloo am bëgg nañ nag mbooloo mi lay seetaan parce que fii ñëpp a lay déglu ñëpp a lay seetaan partout dans le monde te guddi yi nag dañoo nekk ci guddi ga nga xamante ni nag dañuy waaj màggal noonu la ko waa cité ensemble gii di waajee seen 18 safar bi le 27 insha allahu rabbi di ci woo mbooleem dawaayir yëpp di ci woo mbooleem taalibe yëpp ak képp ka nga xam ne nekk nga taalibe maam borom Touba ñu ngi la ciy woo insha allahu rabbi noonu lañ ciy woowee tamit waa Jama TV yëpp insha allahu rabbi di leen ñaanal yàlla na leen yàlla mottale ak seen sago Daouda xam naa nga may ñu ñaar rek ñaari baat rek ci maam borom Touba bu paree nga def sa tàggatoo def sa kàddu gu mujj ñu tëjee ko Modou Fall maam borom Touba yàlla na yàlla fayal ñu ko dëgg la ndeysaan yëg nga ni ko mel ni moom amul ci mim réew déedéet ku mel ni moom dëgg la amul ci mim réew déedéet damay dégg oustaz bu baax oustaz ma silakan ca Pikine dëgg la di wax ni ceeb bi ki ko togg yàq ko mais ko tàngalaata ko yàq ki ko tàngalaata ko moo ko yàq ndax moo ko xóojal xóoj bu ci bokkul woon loolu mooy lan xam nga mooy lan waaw mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak maam borom Touba fa ñu bokkee du fii ñoo bokk seeni maam du fi xaj déedéet du fi xaj loolu du fi xaj waaye ñoo bokk seeni maam loolu moom te boo dàqee seeni maam dañ koy ñuux ba ci yontu yàlla Muhammad insha allah ay chérif piir lañu moom maam borom Touba ak maam Seydi Hadji Malick boo dàqee seeni maam da nga koy ñuux ci yontu yàlla Muhammad ba ñu branché wu ci yonent bi ci lañ bokk ay chérif piir lañu waaye dañoo dàq loolu maam borom Touba ne man maay jaamu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moom borom Touba waaw
ñu wax ni waaw kay mu wax ni moom xidmatu añal uyuba azhabat wala shiqaaman wa safwan wal habat moom Maam Borom Tuubaa waaw nee na yëggani man li ma am yëpp waaw ci liggéeyal yonent yàlla Muhammad laa ko amee liggéey ba nag lu nekkoon ayib ci man yàlla effacé na ma ko yàlla fompal na ma ko ndax yonent yàlla Muhammad waaye ci liggéeyal gi ma liggéeyal yonent yàlla Muhammad tax na am naa listixaama waaye am naa ak sell man Maam Borom Tuubaa waaw may saw na ko léegi maan lii baana kawnal Mustafa raisa li kulli man xat fudilu rausa waaw dégg nga lii baana waaw kay boo nee baana lii dina dem waaye boo nee lii baana dina dem waaw kay baana leer na lii man di ma ñeel waaw kay wala boobu nga ne lii ñeel na ma baana lu leer lii kawnul Mustafa nekk gi yonent yàlla Muhammad nekk raisa di njiit koo gisati ci àddina yonent yàlla Muhammad la yilif bu la neexee bu la naqaree boo ko yëg boo ko yëgul ñu ne Maam Borom Tuubaa am nañu ko weddee mu ne lu kulli man est-ce que képp koo xam ne rek xat fudiloo yàlla teral la la ruusa ngay njiit yaa ngi ko amee ci barke yonent yàlla Muhammad kooku Maam Borom Tuubaa wa ko wax moo ko wax te def ko ci defu ko feneen fudul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fa amiin incha allah moom mooy borom màggal gi kon nag Modou su wootee màggal dëgg la ñun ñii màggali waaw nañu xam la ñu yóbbu Touba la ak nañuy demee Touba waaw ndax bu dee lekk naan am na kër yëpp dëgg la waaye Maam Borom Tuubaa bu dee liggéey la yonent yàlla Muhammad ba ñibbisi waaw dafa waxoon ni ñëw leen sant le ma yàlla waaw naka lañ koy santalee yàlla waaw mun leen nañuy jàng alxuraan bu ñu xëyee julli suba ba pare jàng alxuraan nañu jàng alxuraan ñiy tagg yonent bi di ko tagg fu yor jote ku nekk yaa fi bàyyi soob demal ñibbi te Maam Borom Tuubaa daram génnul yonent bi déedéet daram génnul yonent ba tax na dañ ko dàqantelee ba ni ñu mooy xaadim rasul loolu yonent bee ko terale kenn mënu dara kooku Serigne Touba rek ko am na yonent bee ko terale kenn mënu dara Serigne Touba rek ko kenn mënu dara kon nag kooku bu nekkee ci réew muy mel ni Sénégal kooku ñun sunu chance la sunu chance la waaw yàlla nañ ko xam buñ ko xamee yàlla nañ ko jariñoo waaw kon nag maa ngi woo taalibe yëpp kookoy Cheikhul Khadim waaw maa ngi woo taalibe yëpp ci yoon Touba bi ñu jëm dëgg la nañu daw ndànk dal ndànk surtout sa force bu dee nag lekk naan rek fa yóbbu faale leeg mbengeen yi waaw nañu toog am na seeni kër ndeysaan ndax ki reere ginaar rek ki reere ceeb ke tax bu ñu wàccul kenn mënu leen a xam déedéet kon kaas yaa ute rek waaye ku yeewu guux waaw kaas yi waaw ñoo ute rek waaye ku yeewu guux waaw moo tax maam see Seydou Hadji Malick wax ne wa kiisaan wu dëgg la misal kawaaki ba idatan saxaanaa bii raxmaan yow ma naqul ca laam yow ma may sa doon wax léegi nee na gis nga buñ demee àjjana buñ yeewoo kaas ya nga xam ne moom la yonent yàlla moom la yàlla te def ndox mi ñu koy naan nee na comme biddéew yi kenn mënu koo lim kon nag mu ne yàlla nañ ci yàlla nandal Modou moo ngi doon waxtaan bi duñ fi jot heure bi jot na macha allah waa rési ñi ñuy signalé ni heure bi jot na kon bu ko defee Daouda macha allah li nga fi wax géej la li nga fi wax ndeysaan tooyal nga xol yëpp képp kuy bëggee Maam Borom Touba rek tooyal nga xol ñii nga xamante ni ñooy waaj 18 safar bi di la 27 macha allah tooyal nga seen xol macha allah kon nag yàlla na yàlla fay yiw ci barke yonent bi yàlla gën a wéral baat bi yàlla sàmm la yàlla aar la làq la fa yàq yeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj def sa tàggatoo bu dul tàggatoo nag waaw incha allah Modou ñoo ngi leen di gërëmaat ndeysaan macha allah di gërëm bu baax a baax Alaaji Maysa wallaay ndeysaan ndax moom la ñu invité man kenn invité wu ma Maysa dama yow laa bëgg nga gunge ma loolu teraanga la mais Maysa it oustaz bu nekk bëggoon na diwoo ak Maysa te yàlla dogalu ko Maysa mii tamit nekkul n'importe qui de waaw déet moo tax tànn ki ñu lay xamal ni Maysa mii waaw kay dañ lay xamal ni Maysa mii waaw ku nekk bëggoon na ànd ak moom Modou tànn ki ma tànn teraanga la bi mu soirée juré Daouda Diagne waaw ma ne ko kooku daj dëpp gàngoo xam nga lu tax muy teraanga waaw moom maa ko jàngal way dégg wax na ko seen programme bi mu mujj am fee te ñu defoon la parrain bi waaw dégg naa mooy te man mënaguma way Ilimane Diouf tamit dégg naa mu wax te man mënaguma way kon ñoom bu dañu ñaan yàlla yeggale leen waaw gërëm muy sa bu baax a baax lii teraanga la macha allah Modou ñun wéruñu wallaay wabil Qur'an wallaay wax nañ ko léegi soxna si woote woon wax mais rus na ñëw gàntal ma mais bu doon keneen ku dul moom te jëfee woo ko man leen bi nga ñëwee billaay di gërëm directeur bu baax a baax wuri waaw ku jar a gërëm a ngi noonu lii teraanga la billaahi teraanga la ndax taal say lamp teg say micro teg ci lu ma neex laay def fii waaw looloo jaar boo waxee mu ne ma oustaz yow xaw ma nu ma lay def xam nga lu tax mais baaxam moo ko wuuri dafa bëgg kër gi màgg ndeysaan te Serigne Bamba nee na kër gi day màgg de waaw moo tax moom moo tax muy sonn ci yow pour Jamaa TV bi fu ñuy dégg télé mag yi dañ ko war a jëm bu neexee xam nga lu tax waaw xam nga lu tax wuuri di sonn ci yow waaw mooy sëñ Bamba wax ni waaw ku bëggati yàlla bëgg da ngay bëgg yonent yàlla Muhammad waaw mahabati al muxtaar muy ku bëgg liggéey nag
waaw yaa jeex na. xam nga la moo tax man la muy ko bëgg liggéey. moom am na ay technicien waaw tey mooy directeur u télé bi. waaw waaye moom mooy ñëw. waaw di gérer bi ngeen dugg si léegi avant ñuy commencé gis ngeen ko muy tourner ay caméra. waaw di defar ay micro affaire yooyu. te mooy directeur bi. wallaay yàlla na ko gis nga li muy def. wallaay moo tax gis nga sëriñ bi. liggéey rek ko wóor. wallahi loolu jikko yonent yàlla Muhammad. Daawda yàlla na la yàlla fay ñaanalal ñu ko nag. incha allah Xaaji Wuri mi suñu directeur bu baax bi ñaanalal ma ko. ñaanal na boppam wallahi ndeysaan. dina dem ca kaw ca kanam bu soobee. su amee rek ñu dégg ñu fu ne. incha allah dara bu amee. ñu dégg ñu fu ne. ndax bu dul wuri sax di yow. wallahi ndeysaan. te nit ku nekk day sonn ci ki ma am. est-ce que. kon fa ngeen bëgg a yegg yàlla na yàlla yóbbu axsal xaaya. am na koo xam ne étage la bëgg. man yàgg naa fi invité ay oustaz. mais oustaz bu mel ni Daawda maa ngi koy doog a am. xam nga lan moo tax dafa dégg jamono. dëgg la gars yi dañuy ñëw fii di wax gaa dañ leen nangul li ñuy wax macha allah. dëgg la mais dafa dégg jamono. dëgg la su waxee dañ koy dégg. wallaay te ñun ñi ñuy seeraan dañuy déglu. waruñu def lu xeebu. dëgg la lépp lu ñuy wax rek dañ ko war a cek ci diine ak jamono. wallaay ñun nag loolu lañ gis si moom moo tax man la Daawda mii wallaahi laasim fii laa ko waxee. dafay ñëwaat ak mboolem équipe am bi muy àndal fii dafay ñëwaat bu neexee yàlla mooy choisir jour bu ko bëgg ñëw mu ñëw parce que man jëmm ji laa soxla ñu mel nii laa soxla. Daawda macha allah joxeel sa kàddu bu mujj buñ ko toppee duñ fi jóg. di gërëm ñëpp macha allah rawatina Pikine ga ñu jóge. waaw mais Daawda dégg naa téer ga da ngay ñaw. waaw loolu dogalu yàlla la góor day am métier. ku amul métier doo góor. te bu Daawda bu ko neexoon dem ibbi daaraam. toog di jàngale di fayeeku waaye nee na day liggéey day ñaw. waaw atelier ba ma yor Diagne Couture la tudd man maay directeur ba maa ko moom. kon ñawal ñu ñun waa Jamaa TV. bu soobee yàlla ñawal ñu jox ñawal ñu lu rafet jox ñu incha allah man ñawal ma lu rafet jox ma sol. incha allah bañ xam ne maa la ko ñawal. incha allah maa ngi gërëm waa Pikine yëpp nag. macha allah ndax ñoom daal aw ma seen fay. jërëjëf su ma tuddee day kii. ñëpp rek jërëjëf kàddu yaa jërëjëf Haaj Daawda muy ku baax ku oyof wax dëgg fa ne xel tey suñu xol dafa sedd man Daawda tey daf ma bett suñ génnee rek dinaa nga wax li tax mu bett ma mooy sax ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw aywa Haaj Modou Fall ñu ngi kontaan bu baax. tabaarakallaahu di wax ni Haaj Daawda mi moom dafa baax rek. fa tabaarakallaahu ndax ñun cant ak ngërëm ci ñun la war a jugee. jëm ci moom wallaay ndax fa tabaarakallaahu ndax ñu dénk la mbir. waaw nga nekk seeg xale di nameek moom. dëgg la ba mu wóor la ni kii mi ngi ci tànk yi mënuñu sax. dëgg la tabaarakallaahu wallaay ndeysaan mu am majorité bu toll nii. wallaay jël mbir mu yoroon ñu tegoon ko ci loxo mu jox ñu ko. nañu doxal leen. billaay iñaanul wallaay kon loolu noonu. iñaanul soxoru wallaay ndeysaan iñaanul soxoru ñun nag looloo tax ñu jàpp ko ba fépp fu ñu nekk rek. fa tabaarakallaahu bu ko yëgee ak bu ko yëgul moom la ñuy demal. jërëjëf ndax ci ginnaawam lañ toog. jërëjëf tabaarakallaahu ndax li kii waxoon li borom daara ji waxoon rek. dëgg la ku doonul loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. fa tabaarakallaahu moom ku ko xamoon ko kii sunu nijaay papa kii Pape Faye ndeysaan tabaarakallaahu mu toppoon ci ginnaaw alaaji Pape Faye wallaay nekkoon ci moom ba yàlla tamit yëkkati lépp teg ko ci loxoom moom tamit ba mu demee ba temps bi xaw a kii tamit mu yëkkati waat lépp teg ko su te ba léegi day ñëw waaw te lépp rafet na dëgg la ndax tey jii sax damaa bëggoon sax bu dul woon tawat gi nii dama koy téye ci loxo yóbbu ko tey kay bàyyi ko daayira tey ndax xam lu tax kii kay lim fi wax daayira nag gàmmu na Oustaz Abdoul doomam lañ ko may Mouhamed man damay ñëw ci daayira yeneen bi lañ ko tuddee te moom day anniversaire tey damay ñëw ci daayira bi bëggoon sax daayira bi képp ku ma xam rek incha allah man tey damay ñëw si daayira bi yonent bi la te doo ñëw fi di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaatee ci yonent bi la ñuy nekk moom Mouhamed sunu doom kooku ñoo ko ngénte dara du ci jóge di kontaan bu baax nag ci groupe bi ma àndal di leen kontaane bu baax Haaj Iliman dëgg la Haaj Iliman Diouf kooku moom ku ko xam ni maag moom baa xam nga ni Iliman mooy sama conseiller ci lii Iliman Diouf wallaahi la asim moom mooy sama conseiller ci lii bëri na li ma koy woo ñu ciy waxtaan am na ay nab yi nga xam ne dañ fiy ñëw sax ginnaaw yàlla ci loxoom la ñuy jaar man moom mooy sama manager wallaahi la asim ku ma soxla laa lay wax ci yu mel nii soo jotee Iliman yëpp nga teg ko ci taalibe ba wuyu la ci fépp ilimaan day saan fan yi loxoom day metti te dafa am dëj yaayam wàññeeku kam bi yaay la ci moom di yaay si Mbay Wele moom Mbay Wele di samedi ak dimanche jour doxul seen diggante yaa ngi dégg mu bàyyi fa loolu ñëw ànd ak yow mën tagg yonent bi loolu nag macha allah nangu tamit wàcc oyof kon ilimaan yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi moom dafa baax ak baaba ak baaba ak sëñ bi sëñ baaba ak ñi mu ki mu àndal nii yu bari dama ci sëñ kii conseil Moustapha macha allah macha allah baaba bu baax ndeysaan nekk xale bu yaru tamit macha allah ku mën a ànd ak ay mag la jërëjëf tabarakallah di nuyu tamit Haaj Moustapha macha allah macha allah ku baax la beneen nuyoo tamit waa Yarax ñu ngi nuyu waa Yarax yëpp beneen nuyoo bi ñu dese nag ñu jox ko Haaj Aliou Faye waaw ndax moom tamit ni ilimaan mel ci ñun noonu la mel ci ñun waaw fu ñu toog
bu ñu defee mbaa bu ñu sonn na ci émission bi lool wallaay sonn na ci lool conseil du ñu wax lu baax sonn na ci lool ñëw ay yére yu rafet jërëjëf jox ñuy sol kon jërëjëf Alaaji Moy Si jërëjëf Alaaji Moy Si Modou Fall tamit di yemale foofu suñu kàddu ñun moom bu leen ñu gërëm ñaanal leen ñu rek ma ñaanal leen yàlla mottali jërëjëf macha allah kon bu ko defee loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal jàmm ñëpp di sàkku ñaan nag ci ñëpp di ñaan yàlla màggal gii ñu jub yàlla nañ ci yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla may ñu dem ci jàmm ñibbi si jàmm lépp lañ fa jaamu yàlla mu néew ak mu bare yàlla na ko yàlla nangu su ko nangoo yàlla na ko yàlla def yiw soppi ko ci Sénégal sotti ko ci dëkk bi yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttali tamit rencontre bi nga xamante ni 100% Soura Djamil bi ñoo koy def yaa ngi dégg di la 24 août incha allahu rabbi lañ koy defee yaa ngi dégg le 10 septembre la incha allahu rabbi rencontre bi nga xamante ni 100% Soura Djamil bi ñoom ñoo koy def incha allahu rabbi di ko defee Dakar fële ca yëmbal jiñ ci woo soppe yëpp ak taalibe yëpp ak mbooleem ka nga xamante ni rek sopp nga Seydi Djamil rawatina taawam bu baax bi Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil rencontre bi di ci nuyuwaale soxna Eva bu baax a baax nekk suñu soppe nekk suñu lépp nekk suñu jigéen macha allah le 10 lay doon septembre bu neexee sunu borom fële ci yëmbal yàlla nañ ci yàlla yóbbu may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee loolu moo nekkoon émission bi di leen jox dig daje vendredi bii ñëw incha allahu rabbi ci yeneen invité incha allahu rabbi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax ne rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf صلوا على المصطفى يا كل من سمع